dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañi yéenekaay xëy doo tàmbale ko enquête yéenekaay nag xëy na enquête nag ci wàllum souveraineté économique ak monétaire ci Afrique nag xaaroo sur la dette nag la ko yéenekaay bi tuddee nee na pays africain yi nag ñoom ñoo ngi sàkku rek ñoom ñu bañ a fay loolee nga xamante ni moom la ñu wax ne dañ koo amee ci ay bor docteur Éric Toussaint nag nee na dette boobee nag jaarut ci yoon te dafa dañ koo contracté ci ay intérêt yoo xamante ni daanaka askan wi ñoo ci waroon a gis seen bopp waaye bu saa si tembe nag amul leen loo xamante ni am na kon nag bu ñu leen buggee fayloo bor boo xamante ni jaarut ci yoon dañoo war a bañ l'évidence yéenekaay di kaat ci leneen te moo di rek inflation maanaam naka njëg yi nga xamante ni si ba saa si tembe moo ngi wéy di seer ci réewum Sénégal bu askan wi kenn mënu see jotee nag benn weer gannaaw bi nga xamante ni amal nañ consultation ba noppi nag ba saa si tembe nag amagul leen loo xamante ni si amagum na nee na ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru septembre jàpp ñaar fukki fan ak benn ci weeru octobre weer a ngi nii daanaka nag booba ak léegi nag luy xeeñ nag jëm nag ci njëg yu wàcc nag amagul ci réewum Sénégal Macky Sall nag di fàttali gouvernement solo si nga xamante ni moo jël rek intensifier jëm ci relance économie boobee ndax booba ak léegi jafe-jafe bi moo ngi fi ne cobbooy nag l'évidence yéene kaay di kaat ci contrat d'armement 45 milliards de francs CFA bi nga xamante ni si dafa impliqué ñaari ministre Forum Civil nag ñoo ngi sàkku rek ay explication maanaam nañu indi ay leeral ci loolee nga xamante ni si moo ñeel mbir mi lii quotidien xëy di ko feelu ne gré à gré bu 45 milliards Abdou Karim Sall ak Abdoulaye Daouda Diallo ñoom nag ñoom la ñu joxoñ baaraamu tuuma ci loolee nga xamante ni si moo ñeel gré à gré jëm nag ci njëndum arme nag nee na nag il aurait validé maanaam nag dañoo njort ne dañoo validé ab marché boo xamante ni si dafa illicite vente d'arme boobee diggante Abdou Karim Sall ak Abdoulaye Daouda Diallo ci Sénégal gré à gré rek réew mi quotidien di kaat ci économie nationale naka xëy fësal naka waxu Macky Sall bi naka moom mi nga xamante ne activé na levier jëm ci relance économie boobee ndax fi mu toll nii dafa bëgg rek économie Sénégal gën a jóg bu baax a baax yéenekaay bi naka daanaka naka fu nekk la ñuy làmb ndax booba ak léegi ñu ngi koy waxtaane te saafara amagut ci laas ne Macky Sall di sàkku nekk de ab mise en scène jëm ci œuvre optimale dem ci stratégie de développement ci secteur privé bi Macky Sall naka nataalam naka muy reetaan ci biir yéenekaay bi naka moo ngay charmer ñi nga xamante ni moo di homme d'affaires sénégalais ndax ñoom itam dañoo war a bokk ci ñi nga xamante ni si dañoo war a relancer économie Sénégal lu ñu mel naka moo tax Macky Sall tàllal leen loxo ñoom itam ñu mën a bokk ci xeex bi nga xamante ni si moom la ñu nekk di def naka ci jamono ji naka quotidien yéene kay xëy na koo fësal enquête na naka boo gis ne féminicide au Sénégal nee na daka bëri na fi lool naka silence on tue maanaam ñoo ngi faat naka ONU Femmes la moo xamle ci Afrique nee na Sénégalais bokk na ci benn ci réew yoo xamante ni daanaka ñoo gën a soxor ci seeni jigéen naka kenn bëggul naka di ab écrivain nee na nag ab société violente répressive la Sénégal am maanaam munoo toog benn fan boo xamante ni déggoo ne dóor nañ ab jigéen ba bugg ko rey wala sax faat nañ ab jigéen fii ci réewum Sénégal ay waa Sénégal bàyyi leen jigéen ñi ngeen toroxal Vox Populi dikkaat ci loolu nee na ay ravage de la barbarie masculine nag maanaam góor ñi mayatuñ jàmm jigéen ñi ndax yéenekaay bi nee na ci fukki jigéen yoo gis nag juróom-benn yëpp nag ak victime de violence la yoo xamante ni si ñu ngi koy dund ci réewum Sénégal bu dul nag ci mbedd mi nag doon li nga xamante ni si dañ koo amal seenum néegu sëy nag mu nekk loo xamante ni daanaka xëpp xëy nañ ci àddu nag ne Sénégal nag ab société boo xamante ni si góor ñi yërëmuñu jigéen ñi Sud Quotidien dikkaat ci critique yi nga xamante ni moo ñeel rek contrat énergétique yi ak gaz yi nag Macky Sall moo ngay sàkku rek ab débat serein ak responsabilité boo xamante ni si dina ci ànd ndax boobu ak léegi ku nekk yaa ngi ngaw yi rek di wax wàllum contrat te xamoo lan moo lalu ci contrat yi lu ñu mel nag moo tax Macky Sall ne leen fi mu ne nii nag ab débat boo xamante ni dina ànd ak dal ak responsabilité su ko defee ñu mën a leeral askan yu baax a baax li lalu ci yooyu les contrat waaye li mu ci doon lu ne bés bi le jour di kaat naka ci leneen naka te moo di wàllum troisième mandat société civile bi nag ñoo ngay mobiliser wu kon troisième mandat boobee comme nañu ko defoon ci atum 2011 nag vent de remake nag la ko yéenekaay bi xëy fësale nee na ab conférence de presse naka dinañ ko amal tey jii ngir amal ab lancement dem ci benn initiative citoyenne boo xamante ni si danañ ko teg Rado Africa Johnson bu Alioune Tine Y'en a marre ay activistes frappe ay anciens yu M23 naka ñoo taxaw rek ngir jàmmaarloo ak Macky Sall bëgg rek ne fi mu ne nii nag wàllum troisième mandat moom xel waru ko xalaat lii tribune yéene kaay xalaat naka ba xëy ko fesal naka mooy publication jëm liste membre du Haut Conseil des collectivités territoriales naka gannaaw ba ñu ko zappé moom Mahmoud Saleh moom naka moo ngay organiser ab rébellion naka ci biir Macky bi Mahmoud Saleh moom nañu tànnee moom tànnuñ ko moom moo ko neexul nag lu ñu mel naka moo tax mu tàmbalee ruube ci biir yéene kaay bi l'observateur dikkaat ci beneen sujet boo xamante ni daanaka moo tere nelaw ñu bëri naka enquête na boo gis nag ab mal di jafe-jafe boo xamante ni si moo ngi tere nelaw ñu bëri rawatina góor ñi deni maanaam boot di amertume colère nag ak yeneen i jafe-jafe daanaka bokk na ci li nga xamante ni si yenn ci góor ñi munta am doom ñu ngi koy dund ci jamono ji ab témoignage boo xamante ni kenn def na ko ci biir yéenekaay bi nag la mu ca wax rek moo di fi mu toll nii nag mun a guma am bonheuru gis sama doom bu léegi waaye nag nu métti laa koy dund ay Sénégal xam leen ni yàllaay maye doom l'observateur dikkaat ci beneen danger boo xamante ni xëy na koo fësal maanaam koo xamante ni si dafay amee jàngoroy sida ba noppi daka dem tëdd ak koo xamante ni si amul ko loolee lépp naka ngir bëggoon koo jox naka jàngoro joojee di nga xamante ni si moo di jàngoroy sida la présentation donc jëm ci ndaje mi fi sali ak rapport yi nga xamante ni dañ koo def te protégé wuñ ko loolee yëpp nag yéenekaay bi xëy na koo fësal ci Sénégal chaque jour ak dossier bu bees ñoo ko déggandoo jaa ngeen jox ba ëllëg